rawatina Kafountine wax ko ñàkk koo wax day la fa am jëye la tribune yéen kaay daal di may xamal ne lu toll ci juróom fukk ci doomu aadama daal di nañu ñàkk seenu bakkan ca Kafountine googee ndax ba nii kenn tegu leen gët gaal gu doon dem Barça moo daal di lakk daal di suux lu ëpp nag juróom fukk ci doomu aadama ba nii kenn tegu leen gët kenn gisu leen ñu nga daal di réer ca waaxu Kafountine yooyee yéen kaay bi dee média bi daal di may xamal ne lu toll ci juróom ñeent fukk ak ñaar ci doomu aadama ñoom ñëpp jot nañ leen wallu génne leen nag ci ndox moom may nga xam ne daal dinañ fay nekk l'enquête quotidien daal di may xamal ne ni ki démb dongo ban doon génn ñeneen ñoo xam ne desoon nañ ca géej gi te faatuwunu lu toll ci fukk ak juróom ci ay néew génnee nañu ko mu di ñoo xam ne dañoo bokkoon ci accident ba daal di fekk si nag li mu fukk ak ñeent ñi nga xam ne jotoon nañoo teer ba ñu denc leen ci tefes ga turbine ne ko xanaa déggoo lu toll ci juróom fukk ci doomu aadama la ñu jot na ñoo fa des gannaaw lim bi nga xam ne génn nañ l'enquête quotidien feelu ko ne ko lu toll ci juróom benn fukk ak juróom ñeent ci sénégalais bokk nañ ci xam ne nee ñoo génn nag ay gambien nga ca ay guinéen nga ca ak yeneen nationalité yoo xam ne nga ca biir tribune yéen kaay ne moo taxit procureur nee na faw am ko àddu te faw ay daan nañu daal di koy tege am na ñoo xam ne jot nañ leen teg loxo procureur ne mënu caa ñàkk de ndax ci ju ni mel ñu koy def ci waaxu réewum Sénégal gi ay bakkandi ci rot faw nag ñu topp leen bu ko yoon laaje ñu daal di leen tëjub kaso en tout cas gendarmerie moom jàpp na ci ñoom juróom-ñaar ñoo xam ni njottu nañu ne seen loxo jugul ci mbir mi source aane ma waaxu Sénégal yaa ngi lekk de bu Lac Rose rawatina ndax nag gaay yépp seede nañu ne Lac Rose googee la fa am du jàmm ndax bari na ci xale yoo xam ne dañuy ñàkk seenu bakkan ci waax yooyee ay magum jëmm it di ñàkk seenu bakkan ci géej googee benn xale bu góor daal di xamle ni géejug Lac Rose boo fi tegee sa tànk même bu dee ci tefes gi la dafa mel ni dafa am lu lay xëcc di la wëndeel di la yóbbu ci biir magam faatu na fa ka jiite village artisanal bi nee na at bu yàlla sàkk lu ëpp fukki nit ak juróom daañu faatu ci wax yooyee tribune ne ma dikkal ci tëggub casserole bi niki démb mel na ni tëggub sabarakub sembinde yéene kaay bi ne ma concert day woote nañ ko niki démb waaye nag bariwul casserole góorgóorlu ci boppam moo concentré wu ci tabaski le mandat yéene kaay ne monte niki démb day mbir yi daal dinay jaar yoon gaa yi nag daal dinañuy wuy ji waa yeewi askan wi ci seen wooteeb casserole googee laas yéene kaay ne déedéet mësta am démb kay fiasco dëgg moo daal di am ci tëggub casserole gi l'observateur ne ko daanu kay ba salaañoo la gaa yi woote woon casserole gi niki démb daal di def bari na ci mbedd ci ndakaaru waaye tam ci banlieue bi ñoo xam ne dégguñu sax ay tëgg am na ci gaañu yu bari yoo xam ne daal dinañuy am ca UCAD de niki démb gannaaw nag ay xeexoo yoo xam ne ma nga jukkee ci tëgg googee l'observateur ne dafa mel ni nag gaa yi léegi Ousmane Sonko la ñu jàppub kaañ Vox Populi daal di xam le nii ab référendum de la ñu woote woon niki démb waaye sénégalais yi nag ñi ci ëpp dafa mel dañoo daal di banque seenug loxo tribune yéen kaay ne ma concert la de am na waaye casserole yaa ca bëriwul Amadou Ba ci Vox Populi mel ni ku naan mënoon naa bari de ndax nag concertu casserole yi lu mu bari ak lu mu xumb du tere nag gaa yi xam ne président Macky Sall mi ngi liggéeyal askanam Mimi Touré ci yéen kaay bi daal di xam le ni ndawuk Sénégal ci boppam ñoo bañ violence bëggatuñu violence te lépp loo leen woo te dafa ànd ko violence dañuy lànk l'info yéen kaay ne ma gaa yaa nga woon di taxawal lu ñu duppee les forces de l'émergence ab plateforme la Cheikh Kanté nag daal di tàmbali ab campagne boo xam ne nii waa Benno Bokk Yaakaar la ci daal di boole ngir ñu fas yéene nag dal ci kaw l'opposition bi ci élection législative yi ba daal di am ndam gaa yi nag wuy ji Cheikh Kanté dal ba maar day taali ci kaw opposition bu réewum Sénégal rawatina yeewi askan wi xam le nag li ni fàng deesu ko jeex muy liggéey président Macky Sall la ca des kay mooy am majorité ci assemblée nationale tribune yéene kaay daal di jox kàddu Boubacar Boris Diop mu daal di xamle ni fii ci réewum Sénégal nag politiciens yi ñooy wax politiciens yi ñooy jëf dafa mel ñoom la ñu bàyyeeg réew mi léegi nag dañoo bëgg nag nangu kàddu gi ci ñoom dootuñu nangu fii ci réew mi nag politiciens yi kese yoro kàddu gi mën a wax ndax nag leneen a ngi ci réew mi loo xam ne ni askan wi war nañ caa mën a àddu tribune yéene kaay ne xanaa ñu dem vaar rek laataa loolu ndax nag Ismaïla Madior Fall ci boppam moo fi xamle woon ni kenn mënta def ñaari mandat yu tegloo ci réewum Sénégal kon président Macky Sall mënta am ñetteel bi mandat l'info yéene kaay ne boobu moom Moustapha Niasse daal dinay tàggatoo ba noppi akub askanam niki démb ci assemblée nationale mandaam jeex na moom Moustapha Niasse mu tàggoo Moustapha Niasse ni jeexalul ci wàllu politique da jëlul retraite am ndax nag mi ngi soobu ci bindab téere boo xam ni dundam ci wàllu politique ak yeneen dina ko ci waxtaanee Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Moustapha Niasse day daal dinay jël retraite am waxtu woowu partem bii di AFP amul benn restructuration Benno Bokk Yaakaar cër gën ko ca joxoon daal dinay wàññeeku lool gaa yi nag waa AFP daal di soobu ci loo xam ne génn ci du yomb lool waaye nag bu doon Moustapha Niasse moo doon blocage bi mën nañ jàpp ne mënees naa nokkiwaat ci wàllu politique ndax moom Moustapha Niasse ci boppam daal dinay tàggoo ni ki démb rawatina nag ci assemblée nationale bi nga xam ne yàgg na koo jiite
jiite le mandat yéen kaay ne loo ci mënti dégg jàppal ni Moustapha Niasse mi nga xam le ni ay opposant duñu noon ak ñi nekk ci nguur gi na leer le quotidien ne fukki at la def ci bopp assemblée nationale tàggoona ni ki démb moom Moustapha Niasse tribune yéen kaay ne ma boobu day baccalauréat ci réewum Sénégal buñ bu yanq la soo moytul nag ràpp jëm ci suuf lay daal di mujjee ndax l'examen yi du am SAES ci boppam ñoo xam le ni boycott la ñu nar ak gouvernement bi ci examen baccalauréat yi grève yi moom tàmbali nañ ko daar ci diwaanu Ziguinchor le quotidien ne booba day budget réewum Sénégal ma ngay daal di yokku lu toll ci juróom benn junniy milliards daal dina yokku ci boobule budget ñuy xaarani nag yokkute ci réewum Sénégal boo xam ni dina jàpp juróom ñaar jàpp fukk gu tegus lëf libération ne ma booba Mame Diarra Fam day mi ngi waajal ab plainte nguurug Sénégal xam leen ni nag la ñu ko teg dafa daal di metti daal di tar lool moom Mame Diarra Fam ab soxna la bu doon seeti ab mbokku politicien ñu ne ko ràpp ci kaso bi Mame Diarra Fam ñu xañ ko liberté am xañ ko demum màkk xañ ko yeneen tukki yoo xam ne ci wàllu parlementaire gi mu doon la waroon amee Mame Diarra Fam jàpp ne naqar gi kenn tegu ko ko kudul nguurug Sénégal ak président Macky Sall moo tax ab plainte nag la fas yéene jël daal di leen di jébbal ñu des ci libération mu daal di dikkaat ci complexe bu ñuy taxawal ca Touba muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim yéene kaay bi ne ma la mu taaru la muy jàppale umma bee ko raw lu toll ci fanweer ak juróom-ñaari milliards yu teg la ñu daal di def ci mbir mi ci fanweer ci ay hectares lañ ko daal di lal mu daal di méngoo lool ak jamono mën na dal loo ndongo yu bari nay filière faculté yi bari na ca ay institut centre bâtiment boo xam ne daanaka nuppi na professeur Mor Faye daal di xamle ni réglage yu mujj yi daal moom moo des gannaaw xalif général bu joxee ndigal moom Serigne Mountakha Mbacké tijji ko tàmbali njàngale mi dong cay des turbine yéen kaay ne ma boobu sénégalais day ñi ngi ci danger ndax nag la ñuy dundee ci boppam moo baaxul niin gi ak saf xorom gi baaxul ci sunu wér gu yaram te ñuy faj ñoo ko daal di xamle ñu daanelee réew mi ko dañee kub kawteef mu may xamal ni soxna si dafa muur tënj borom këram ba nuppi gannaaw gi la am asuwaay soo xam ne da koy jël ci suuf soxna si jaay këram ngir jox waa ji mu yóbbu may gu njëkk mën a def xewam takk beneen soxna